auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waaw mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci seen chaîne bii di coranique les grands secrets ñu ñëwoon ak yéen indi leen secret bi nga xam ne wax dëgg yàlla muy secret bu am solo mu nekk secret boo xam ne secret dindi liggéey la ci yaram dindi liggéey bu mu mënti nekk ci yaram moo xam liggéey boo xam ne liggéey buñ la def la moo xam liggéey boo xam ne wax moo tax mu ñëw ci yow maanaam gàllankoor moo xam cat lépp loo xam ne mi ngi ci doomu aadama loo xam ne lu koy yàqal la secret bi lii njëriñ li mooy dindi ko ba mu set ba noppi boole ko ubbeekaay te bu ngeen xoolee li nga xam ne maanaam moom mooy li tënk secret bi rek war ngeen a xam ne secret bi lu am solo la ci wàllu kaaraange bi ci njëkk nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllu ubbeekaay muy suratu Waaqia nga xam ne ñi nga xam ne xam nañ asraar dëgg xam nañ liy njëriñam ci wàllu ubbeekaay waaye itam ngeen gis li nga xam ne maanaam moom mooy suratu Fatiha comme ni ngeen ko gisee nga xam ne suura la boo xam ne daanaka amul lu ko ëpp ci kaaraange ak dindi lu bon ci doomu aadama waaye itam ngeen gis suura bi nga xam ne moom moo mujj muy suratu Xadr nga xam ne inaa anzalnaa fii laylatil qadr daanaka mbir la moo xam ne ngëneel yu nekk mi ngi ci ndax bis boobu nga xam ne moo nekk ci bisu laylatil qadr kon ngeen xam ne secret bi comme ni ñu leen ko waxee njëriñ li mooy toj liggéeyi doomu aadama bu nit ci doomu aadama toj ko ku bëgg a toj liggéey bi nekk ci sa yaram rek defal secret bi képp koo xam ne xamoon na liggéey nañ la waaye sa yaakaar yi mi ngi faral di tas lu bari lu la nit wax doo ci jot boo digaalee góor mu war laa takk doo ko gis boo digaalee jigéen goo war a takk mu war la uti keneen nga defe ne luñ la liggéey la wala nga defe ne say mbir tëju jëfandikool secret bi incha allahu yàlla teggil la nattu boobu bu soobee yàlla ak yonent bi secret bi nag comme ni ngeen ko gisee lu yomb la da ngay bind kon bismillahi rahmaani rahim assalaamu ala sayyidina muhammadin wasallim boo noppee nga bind suratu Waaqia nga bind ko juróom-ñaari yoon 7 fois mooy 7 marra boo noppee nga bind suratu Fatiha nga bind ko moom tamit juróom-ñaari yoon 7 marra boo noppee nga bind suratu Xadri nga bind ko moom tamit juróom-ñaari yoon boo noppee nga bind li nga xam ne maanaam moom mooy alwaduudu baat boobu ngay bind 419 fois boo noppee nga tëj ko ak salaatu ala nabi bu la neex gis nga salaatu ala nabi ñun buñ joxe boo noppee da ngay boolante bind yëpp nga def ko ci suu nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy dunqu tan ak li nga xam ne maanaam moom mooy tàggum si xew moom ngay ut tàggu si xew ay bant lay doon yoo xam ne boo demee ci ñiy jaay béjjën yi ak deri gaynde ak deri jaan yi danañ ko faral di am boo demee foofu nga ko jëndee nga boolante ko nga def ko cangat nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu juróom-ñaari fan yi nga koy sangoo heure boo xëyee da ngay jàng yaa majiidu 99 fois incha allahu rabbi yi képp ku def secret bi niñ leen ko waxee noonu incha allahu rabbi yi ci jàmm rek ngay nekk lépp lu nekk lu bon ci sa yaram dana dañ ba set waaw ñu ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne képp ku ñu bëgg jot mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen ñaanal yàlla di ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu dégg may ñu topp boole ñu jàmm ñun ñëpp yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yaa rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu